day faral di fees ci suñu nopp yooyu ne lii dafa dagan lii dañ kaa sopp lii dafa war lii dafa xaraam wala lii dañ kaa sib lan mooy loolu ak ban xam-xam mooy jàngale loolu nan la ñuy xàmmeewee tamit li nga xamante ni moom mooy lu xaraam ak lu ñu bañ ak loo xamante ni dafa war ak loo xam ne dañ kaa sopp. vidéo bi nag ñi ñu ko jagleel mooy ñi nga xamante ni jànguñu usulul fiqh moo tax duñu dugg ci détails yi waaye ànd ak loolu képp ku ci am lu la leerul mën nga koo bind ci commentaire yi pour vidéo bi ñëw ñu leeral ko ci wala ci numéro bi nga xam ne dinañ ko ci affiché incha allah dinañ la ci indil ay leeral yoo xamante ni dina la doy incha allah. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh ihduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadaratin tati lana bilzafari. ya himmata alcheikh indi fahduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn émission bu ndaw boo xamante ni day jàngale usulul fiqh ci tënk rek. usulul fiqh mën nañu wax ne moom mooy la jurisprudence, maanaam xam-xam la boo xam ne moom moo lay jàngal lan mooy àttee sharia yi ci li nga xam ne dafa xaraam, li nga xam ne dafa war, li nga xam ne dañ kaa bëgg, li nga xam ne dañ kaa sib ak li nga xam ne dafa dagan. ak nan lañ koy xamee ci yan àtte mooy li ñuy jàngale mooy al ahkam al adilla ak dalalatul alfaaz. di wax ne képp koo xamante ni am nga ci loo bëgg a laaj mun nga ko def ci commentaire yi wala ci numéro bi nga xam ne dinañ ko duggal booñ ci envoyé ay message dinañ ko leeral, ndax bugguñoo dugg ci détails yi ndax vidéo bi ni ñu ko jagleel mooy ñi nga xamante ni jànguñu usulul fiqh te yenn saa yi ñuy dégg ñu naan leen li dafa xaraam wala li dafa war wala li dañ kaa sib, ñu mën a xàmmee lan mooy lu xaraam ak lan mooy lu war ak lan mooy la ñu sib ak lu ñu sopp ak li nga xam ne dafa dagan. ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu ci tawfiq. awalan comme niñ ko waxee usulul fiqh mooy xam-xam bi nga xamante ni ci la ñuy jëlee àtte yi. àtte yooyu noonu muy al ahkam al sharia. al ahkam di jamcu xukmu, al ahkam mooy plurielu xukmu mooy àtte. loolu mooy lan ci taarif bi al ahkam wala al xukmu moom mooy xitaabullahi bi iqtidaai fi'li al abdi aw al taxyir aw al wad'i. mooy waxu yàlla boo xamante ni dafa làmboo digal wala tere wala tànnloo wala loo xam ne dañ ko faa teg nii pour wane lu dagan ak lu daganut. moom àtte moom alxukmu dafa séddalikoo ci ñaari sédd, mooy alxukmu xukmu talabi wala axkaamu talabiya wa axkaamun wadaiya. maanaam àtte yoo xamante ni yàlla dakaa def ci digle wala ci tere, maanaam loo xam ne daf kaa sàkku ci yow soit pour nga def ko wala mu sàkku ci yow pour nga bàyyi ko. ak yeneen àtte yoo xamante ni dañ ko fee teg loo xamante ni ci la ñuy basé wu pour xam àtte bi ban kanam la yor. buñ ci ñëwee dinañ ko gën a comprendre. tey li ñuy jàngale mooy ahkaamu talabiya kese. buñ ñëwee ñu jéem a xool nuñ koy séddale ci yeneen vidéo yi. ahkaamu talabiya àtte yi nga xamante ni moom la yàlla sàkku pour nit def ko wala bàyyi ko juróom la. loolu mooy al waajibu al ijab al nadab al xaraam al karaha al ibaha. maanaam li nga xam ne dafa war, li nga xam ne dafa xaraam, li nga xam ne dañ kaa sopp, li nga xam ne dañ kaa sib ak li nga xamante ne dafa dagan rek. li nga xamante ne dafa war buñ koy taarif ci usulul fiqh mooy maa talaba shaari'u fi'luhu talaban jaziman. mooy loo xamante ni yàlla wala yenentam dañ kaa sàkku ci jaam bi ànd ak sàkku goo xam ne dañ cee dogu, dañoo dogu pour jaam bi def ko. buñ ciy joxe misaal mooy lu mel ni bu yàlla waxee ne wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla wala wa aqimu salaa. lu mel ni yàlla bu ne jox leen jigéen ñi seeni can dafa loo xamante ni dafa war, bu amul sëy bi du wér.
naka noonu bu yàlla ne taxawal leen julli tamit farata la wala yàlla istimaal kalimatu farada aw kutiba wala yu mel noonu maanaam yàlla wax ne farataal naa ci yéen wala waral naa ci yéen baat yu mel noonu tamit bu ko yàlla istimaalee rek boobaa dañuy xam ne lii farata la wala yàlla digle dara wala yonent bi digle dara ba pare ne képp ku ko deful nag bàkkaat nangam dina la ci fekk wala mbugal nangam dina la ci fekk boobaa tamit loolu xukmul ijaab lay am mooy que ne jëf bi dafa war loolu moom mooy farata pour man leer na farata buñ la nee lii farata la rek mooy loo xam ne yàlla wala yonentam ñoo ko digle ci digle goo xamante ni dañ cee dogu dinañ expliquer lan moo tax ñu utiliser le mot dogu parce que dinañ digle dara fekk nag digle gi proposition la rek pour ne boo ko defee moo gën an nadab mooy loo xamante ni dañ kaa sopp da ngay dégg naan lii nii lu ñu sopp la li ñu sopp mooy lan huwa ma talaba ash-shari'u fi'lahu bila aw bi ghayri jazimin li ñu sopp mooy loo xam ne yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo ko sàkku ci jaam bi waaye sàkku gi àndut ak dogu lu mel ni yàlla wax na ci alquran ne suratul baqara yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu mu ne yéen jullit ñi bu ngeen di lebante ci seen biir ci àpp buy ñëwi mu ne na ngeen ko bind xam nga loolu digle la na ngeen ko bind waaye bu yemoon foofu noonu rek farata lay doon waaye ci biir aaya bi yàlla mu ngi wax naan fa laysa alaykum junahun alla taktubu mu ne duñ leen yedd nag bu fekkee ne bindoo leen ko kon maanaam foofu noonu yàlla dalay conseiller ne la nga bind ko moo ëpp sécurité waaye boo ko bindu tamit bàkkaat du la ci fekk loolu moom mooy lu ñu sopp mooy loo xamante ne boo ko defee tiyaaba dinga ko ci am waaye boo ko defut doo ci am benn bàkkaat at tahrim alxaraam bu ñu waxee ne lii dafa xaraam lan mooy lu xaraam est-ce que mooy lu sëriñ di wax wala lu saxaabi yu di wax wala déedéet alxaraamu huwa ma talaba ash-shari'u tarkuhu talaban jaziman alxaraam li xaraam mooy loo xamante ne yàlla subhanahu wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sàkku si jaam bi pour mu wàcc ko ànd ak sàkku goo xamante ni sàkku gu ñu dogu la loolu mooy la lu mel ni bu yàlla waxee ci alquran ne wala taakulu amwaal al yataama zulma bu leen lekk alalu jirim yi ci kaw tooñ loolu yàlla da cee dogu loolu dafa xaraam wala yàlla ne képp ku jëf nangam di nga am bàkkaat wala mbugal nangam dina la ci fekk lu mel ni zina lu mel ni zina mooy njaaloo lu mel ni rey nit wala yu mel noonu parce que yàlla wax na ci alquran ne walladina laa yad'uuna ma'a allahi ilahan axar wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama allahu illa bilhaq wala yaznuun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudaa'af lahu al-'adhabu yawma al-qiyamati wa yaxlud fihi muhana illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat yàlla dafa wax ne ñi nga xamante ni duñu jaamu beneen yàlla bu dut yàlla duñ jaamu leneen lu dut yàlla duñu rey bakkan lu dut ci dëgg rey bakkan yaatu na lool mu ne tamit duñu njaaloo yàlla teg ci ne képp ku def lii nag dal nga wala wadd nga màbb nga ci bàkkaar bu rëy te dinañ la multiplier say mbugal suba yawmal qiyaama kon yàlla la fekk mu tudd mbugal ci loolu rek xam nañ ne kon loolu dafa xaraam la fekk tamit mu aaya ko aaya goo xam ne daf cee dogu rek boobu tamit dafa xaraam wala yàlla istimaal baatu xurrimat aw wala xurrima maanaam araamal nañ ci yéen wala aaya nañ leen nangam bu boobaa loolu tamit dafay dugg ci loo xam ne dafa xaraam lu mel ni yàlla wax ne xurrimat alaykumul maytatu wa dam xaraamal nañ ci yéen lu medd ak yu mel noonu kon lekk lu medd dafa xaraam ndax yàlla moo istimaal baatu xaraam buñ fa jógee ñëw ci alkaraahatu mooy lu ñu sib lan mooy définition wu lu ñu sib ci shariatul islam mooy la huwa ma talaba shari'u tarkuhu talaban ghayra jazimin mooy loo xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf kaa aaye waaye aaye googu noonu àndut ak dogu ci loolu misaal mën nañ ci joxe lu mel ni waxu yàlla subhanahu wa taala li muy wax ci suratul maida verset 101 yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha xiina yunazzalu alquranu tubda lakum afa allahu anha wallahu gafurun xalim yàlla dafa wax ne yéen jullit ñi bu leen di laaj ci mbir yi ngeen xam ne buñ leen ko révélé
da leen di naqari maanaam nit ki dina laaj ay mbir yoo xam ne bu ci amee information day am naqar ci xolam yàlla di ko aaya loolu noonu waaye nag mu teg ci ne bu ngeen ko laajee nag jamono yi alquran di wàcc boobaa dinañ leen ko leeral yàlla dina jéggal yu weesoo yu mel noonu waaye la fekk mu ne mu indi ci exception loolu moo lay wan ne doguwut ci aaya bi waaye bu dogu wooye ci aaya bi rek day wax ne rek lii dafa xaram naka noonu am na benn sew-sew bu ndaw boo xamante ni mu ngi ci lu mel noonu masalan yàlla mën na wax ne def leen nàngam ndax bu ngeen ko defee moo gën ci yéen bu fekkee yàlla dafa njëkk a jiital farataal nañ ci yéen wala waral nañ ci yéen bu boobaa day des bi lu war rek ba tey lu mel ni yàlla ba mu waxee ci alquran ne kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun gis nga yàlla dafa ne farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataalee ci xeet yi leen njëkk waaye mu teg ci ngir ngeen ragal yàlla baatu ngir ngeen ragal yàlla du tee mbir mi nekk farata ndax li yàlla jiital mooy kutiba alaykum dañoo waral ci yéen waaye lu dut loolu jëf bi bu fekkee yàlla dafa ne rek def leen nangam ndax bu ngeen ko defee moo gën ci yéen te tegu ci benn mbugal wala beneen xarina beneen mbir buy wane ne lii dafa dagan dafa war bu boobaa day des ci lu ñu sopp waaye du dugg ci li nga xamante ne farata la ñu dese tamit li nga xamante ne moom la ñuy wax al ibaaxa loo xamante ne lii dafa dagan mbir mu dagan huwa maa xayyara shaari'u fiihi bayna fi'lihi wa tarkihi buñ la nee lii dafa dagan rek moo lay wan ne lii nga def ko ak nga ñàkk koo def moo yem ci yow maanaam yàlla ñëwul pour ne la lii dafa dagan ñëwul pour ne la lii tamit dafa xaraam ndax xam-xam bi ñuy jàng dafa am qaayida bu ñuy wax al aslu fi l ashyaai al ibaaxa mbir yi ci seeni cosaan mooy dafa dagan lu dut ne texte mooy ñëw xaraamal ko loolu qaayida la boo xam ne ku nekk mën nga cee téye mooy ci bu dëgër mooy que ne lépp a dagan lu dut loo xam ne texte moo ñëw xaraamal ko lépp loo xam ne texte nag buñ ko waxee mooy waxu yàlla waxu yenent bi wala ijmaa mooy loo xam ne saxaaba yi dañ cee daje wala boroom xam-xam jamono yépp daje ci benn mbir wala qiyaas mooy ñu comparer mbir mi ñu xool mbir mii nii nga xam ne yenent bi wala yàlla xaraamal na ko lii ak lii ak lii moo taxoon ñu xaraamal ko te lii ak lii ak lii gisaat nañ ko ci même mbir mii nii donte ne islaam tudd ko lu mel ni drogue lu mel ni cigarette tey da ngay gis ñu naan la cigarette dañ kaa sib waaye déedéet cigarette sibuñ ko ndax jàngale nañ lan mooy lu ñu sib mooy loo xam ne yàlla moo sàkku ci nit ki pour mu bàyyi ko te fekk doguwu ci waaye cigarette day yéeg ci xaraam ndax lan dafa nuroog sàngara ci ne day màndiloo waaye tamit day xalak nit te aaya alquran ñëw ne yàlla wax ci subhanahu wa taala yàlla wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka bu leen sànni seen bopp ci xalkaande te scientifiquement c'est prouvé que cigarette li muy rey ci doomu aadama yi ci àdduna bi moo ëpp sax li yeneen feebar yu bari di rey kon bu boobaa kenn du ne cigarette dañ ko sip waaye dafa xaraam ndax adilla yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci loolu noonu lii ci yeneen émission yi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci kanam dina gën a leer pour ñu xam lan mooy adilla yi ak dalalatul alfaaz baat yi nga xamante ni moom la yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di istimal ñu ngi ñaan yàlla def ci njëriñ bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ni am na loo ci desee comprendre mën nga ñu ko def ci commentaire yi bu ñuy ñëw ci beneen émission ñu indaale ko incha allah wala ñu message ñu ko ci numéro bi nga xamante ni dinañ ko affiché léegi in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh